tabe koo xam ne way jëkk ak way mujj kenn mësu koo def yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko def ci mangi Hawaasin nag ci la taxaw xéefar yi ko doon kontar ñi ko gënoon a bañ ku taxaw rek mu may la téeméeri gëlëm ñaar téeméeri gëlëm ñetti téeméeri gëlëm juróomi téeméeri gëlëm lansaar daje nag xale yi ne waaye yonent bi yàlla na ko yàlla baal bakkaatam li muy def yonent bi xéefar yi nga xam ne bokkam yi nga xam ne barki démb rek ñu ngi xeex ak ñoom seen deret yaa ngi taq ci suñu jaas yi ba léegi xalal ji ñëw mu di leen ko séddale wàcc ñëw yonent bi daal lii muy def kenn xam ko yonent daal di xoote nag ne lansaar nañ daje ci benn tant néeg ma fa ñu daje mu ñëw mu ne leen lu ngeen wax mag ñi ne ko ñun mag ñi day waxuñ dara waaye xale yi day wax dëgg wax nañ ne yonent yàlla na ko yàlla baal mi ngi fam xalal ji jox mbokkam yi te seen deret yaa ngi taq ci suñu jaas yi setagut sax mu ne leen ndax gëdamu leen nit ñi yóbbu gàtt yee gélém yi yéen ngeen yóbbu yonent yàlla ñu ne kay mu ne leen yéen a moom sama dund yéen a moom sama dee kon nag bàyyi leen nit ñi ñoom ñu yóbbu gàtt yee gélém yi yéen ngeen yóbbu ma de gën a lee gisagu leen ko da ngeen ko gis sama gannaaw waaye na ngeen muñ gannaaw ga anas na ne gis nañ ko yéen ngeen yóbbu ma de gën a lee gisagu leen ko da ngeen ko gis sama gannaaw waaye na ngeen muñ gannaaw ga anas na ne gis nañ ko waaye muñuñ de bi buri ñëwee gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu lañ soog a gis gën a lee xam nañ ne yonent moom xamul gën a lee du def lu mooy lu ko yàlla digal de fatana sa sellal fi zaati yi ci jëmam maanee ki maanaam na nga féexlu léegi nag ci jëmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci maanaa yaaji ci jëmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam istimaan ci déglu sama way wi na nga déglu rek li Busiri wax bon léegi nga mën a féexlu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de inaa sa ndem jafe na ijtilaaw nag feeñ mi naa ci jëmm ja su fekkee jëmmi yonent ja feeñu la nga janoog moom fiixal ci sa bakkan loolu jafe na la déglu lii may wax si de sayyidun kullu wasfin bépp melo ibtadaata boobu tàmbali nga bii ci moom alwasfu matal alwasfu melo bépp melo boo xam ne moom nga tàmbalee ne yaa ngi koy tagg yonent ne tàmbalee mbaay istaw aba matal axbaaral fadli soloy ngëneel ibtidaaw tàmbali nga de la nga tàmbalee rek dafay jeexal mboolem xeeti ngëneel de yaa ngi bëgg a tagg yonent ne lii laay tàmbalee boo tàmbalee rek sooy booba la nga jëkk a wax rek jeexal na mboolem yi ngëneel de luñ tàmbalee woon darsu bi tey ne naka la kenn xéegut sa xéeg mboolem yonent yëpp xéeguñu xéeg yi yonent bi xéeg ci saay rek baatin waaye sayidun sang la dax ko reyam tabasumu muuñ la waaye yonent yàlla ni meloon boo ko bëggee xam nit la woon koo xam ne mës da ree ba kekku nga dégg baatam déedéet muuñ rek sallallahu alayhi wa sallam wal masi dox alhuway naa ndànk yonent mës da yàkkamti ba waaxu wala mu daw mës da ragal itam ba yàkkamti mbaa mu daw de dox ndànk rek ndax du xemeem du ragal moom moo tax ba kenn mës da gis yonent sallallahu alayhi wa sallam muy waaxu de wana moo nelawam ixfaaw nga mentu la yonent tëdd gànjang di nelaw kenn mësu koo gis de boo ko bëggee gis muy nelaw boo bëggee gis muy jaamu yàlla gis ko muy jaamu yàlla de nelaw tuuti jaamu yàlla tuuti nelaw tuuti jaamu yàlla tuuti waaye nelaw ba ne xanjang kenn mësu koo gis ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu seri waroon na balaa ak si foofu nag mu jëkk ñu wan na jëm yonent ba mel sallallahu alayhi wa sallam nu yonent meloon jëmmale woon joo xam ne dafa digg doomu taxawaay duut njool duut ndaama mi ngi ci diggante njool ak ndaama sallallahu alayhi wa sallam su loolu su taxawee moom rek ci nga koy xam waaye nag su taxawee nit ña luñ gudd gudd mu tiim leen de loolu moom martaba baa ko may waaye daal su fekkee nag ni beru na nga xam ne rek kii du njool du ndaama de gudd xayibalu ko gàtt xayibalu ko ma nga ca diggante ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku weex la weex koo xam ne dafa ànd ak xonq loolu lu ko waral yaaram nit ña dëkkee teeru weex rek mooy taar fi ñoom ña dëkk ca kaw ga xonq mooy taar fi ñoom de yonent mi ñu bëgg nag mu rafet ci ñooñ teeroog ñooñ kaw ñëpp moo tax dafa weex ba noppi waaw weex koo xam ne dafa xaw a jëm ci xonq de waaye loolu nag ci cëram yi nga xam ne ñooy feeñ ci jant bi nga koy xamee de nga xam ne jant bi dina ko laal ak ngelaw li waaye su summeekoo nag yaram nga xam ne moo ne ca biir maraan yi nag kooku moom dafa weex tàll mel ni xeetu xaalis de sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag boppam dafa rëyoon kawaram dafa saqoon sallallahu alayhi wa sallam ay bëtam dañoo rëy ay yéenam dañoo saq ay xefam dañoo saq bakkanam dafa yëkkatiku gémmiñam dafa yaa ay bañam dañoo sew bu ree fay mel ni melax mooy melax waaw wala yuur goo xam ne tey dafay taw de dafa gudd ay loxo gudd ay tànk waaw maanaam dafa joti cër dënnam dafa yaawoon waaw dafa amoon sikkim waaw bu sëq waaw aki faas sallallahu alayhi wa sallam dënnam dafa jàppaloo kawar ba ca waaw ba ci jumba xam ne ku dijj yaxi waaw yaxi loxo la ak yaxi tànk loolu mooy melaw jëmm ja su melaw noonu ba noppi nag nga wax ne reexam muñ rek la doxam dafay dox ndànk nelawam nga mentu la de melawam daanañ ko melal indi Abu Haalata daana ko melal Sidna Ali ibn Abi Talib daana ko melal
Abu Hurayra ta daana ko melal de waaye doy na ci rek la jabaram wax yonent Ndey Aysata way na ne ku rafete ni yow sama bët mësu koo gis de ku mate ni yow jigéen mësu koo judde ne su fekkoon ni jigéen ñi Salixaa yi nga xam ne ñoo bëggoon Yuusufa bay dog seen loxo ya su fekkoon dañoo gis yonent mu ne duñ dog seen loxo seen xol la ñuy dog de yonent gën a rafet foofu Yuusufa de indi Abu Haalata daana ko melal Sidna Ali ibn Abi Talib daana ko melal Abu Hurayrata daana ko melal de waaye doy na ci rek la jabaram wax yonent Ndey Aysata way na ne ku rafete ni yow sama bët mësu koo gis de ku mate ni yow jigéen mësu koo judde ne su fekkoon ni jigéen ñi Salixaa yi nga xam ne ñoo bëggoon Yuusufa bay dog seen loxo ya su fekkoon dañoo gis yonent mu ne duñ dog seen loxo seen xol la ñuy dog de yonent gën a rafet foofu Yuusufa de Yuusufa li muy taaru yépp yonent ko gën a rafet sallallahu alayhi wa sallam waaye Yuusufa nag soo gisoon jigéen ñi di nattuwu ci moom be di dogu ci moom di fitnawu ci moom dafa taaru woon rek yonent nag moom dafa taaru ba noppi màgg boole ca soo ko gisee da nga koy ragal ba nga xam ne boo dee jigéen sax doo ko ñemee nopp soo jaxasoo ak moom nag gis moo gën a xoyof mboolem bindeef yàlla yi de nit daana ko gis rek di karkari lox mun a xoyofalal man duma dara lu may benn waaye laa boo xam ne as njigéen a ma jur rek ci Makka jigéen su daa lekk ay seer rek waaw Aminatu mooy sama yaay duma dara duma buur duma dara de boo ko gisee tàmbalee gis da nga koy ragal boo jaxasoo ak moom nag dootoo bëgg a tàggoog moom ngi waaw jikko ju rafet ja de kooku le mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ànd ak nag lépp ngëneel loo xam ne mas naa wàcc ci mbindeef yi dale ca aadama ba fi tey rek xaaj la ci ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ku am ngëneel rek ci moom nga ko abbee waaye ngëneel mooy jëmm ji nga xam ne moom mbooleem ngëneel yi de aadama ci moom la jële Noohun ci moom la jële Ibrahima ci moom la jële Muusa ibnu Imrana ci moom la jële Iisa ibnu Maryama noonu ñi ñëw gannaaw nag waxi noppi ñépp moo leen xabal sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba mu ñëwee dootoo gis ab yonent de wolof ne borom tubéy bu jàngoo sol ba mu ñëwee ba tey day ab yonent wàcce tudde ndax moo leen doon xebal ba nga xamee ne ñëwal na boppam nag kooku sotti na de mu nettali moom waykat bi ne sànni na jàmbaraay ténqam ba mu fees ak jàmbaraay sànni na ko dàq ca xare boo xam ne junne lañ de ana luy xeetu Muusa ana luy sànni Muusa ibnu Imran amoon na xeet woo xam ne yàlla daf ko ca defal ay kawteef Muusa ibnu Imran ab sàmm la woon jabaram jiñ ko may ca Madian fukki at la sàmm mu dik canam waaye càmm nga yomboon na lool bu demee ba ca àll ba rek mu fakk tëdd nelaw xeet wa soppeeku sàmm di sàmm jur ga ba jofal si ko de bu ñëwee ci teen yoor xeet wa bopp ba nekk baag da ca des nekk goj mu duy de su guddee bu sampee xeet wa ci néegam mu taal mu nekk làmp di takk ba bët set di ko leeralal néegam waaye xeetu Muusa woo gannaaw gal moom la ko yàlla jox bu ko sànnee mu nekk jaani ñangoor bu ko jàppaatee mu dellu nekk aw xeet de xeetam woowu kay doy na kéemtaan waaye lu ko dendaleeg jàmbaraay ji yonent bi sànni nag jàmbaraay ji yonent téye muy sàbbal ba ñëpp di ko dégg mu sànni ko dàq ci xare boo xam ne ay junne lañ kooku moo gën a xeemu xeetu Muusa wa de sallallahu alayhi wa sallam xeetu Muusa wa bant rek yàlla di ko dundal ay jamono muy nekk ñangoor ay jamono mu delloo ko mu nekkaat xeet jàmbaraay yi nga xam nag ne moom dekkaluñ ko defuñ ko dara jàmbaraay kese la ñëpp a ngi janoog moom mun naa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim ñëpp di dégg loolu day moo gën a xeemu xeetu Muusa wa de xareb Badar yonent def na loolu xareb Uhud ak Hunayn yëpp def na loolu xareb Uhud yonent def na loolu ak xareb Hunayn de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na nit ñi ci xatam bekkoor ba nga xamee xatam bekkoor jommal na leen ca bekkooram yu métti de yonent ba mu gàddaayee dem Medina taw bi dafa yéex ñàkk a dikk ba am ay at ba nga xam ne suuf si dafa fëndent ba mel ni ab dóom muy xutba ci jumaa benn waaye daal di taxaw ne ko yonent yàlla ñaanal la nit ñi ñàkk taw gi xëpp na ci tàndarma yi lañ doon dund tàndarma yaa ngi dee ngir ñàkk ndox jur gaa ngi dee ci àll bi ngir ñàkk luñ naan ku tukki mar dog la nga deele yonent daal di yëkkati ay loxoom bu daa ñaan taw dafay dëpp tenqali mu jëm suuf mu féetale gannaaw loxo yi mu féetale ko asamaan mu daal di yëkkati loxoom Abu Talha ne ko sa tàndarma ja nga weeroon nag ca weer waaye ba kat kenn wereegu ko mu ne gaawal weeri yàlla nandalal jaam yi yàlla nandal ñu ba Abu Talha tooy ak tàndarmaam ja ca weeru waayam ba de Abu Talha ngay xëccoog tàndarma ja ca weeru waay ba taw baa ngi wala ngaan ci kawam de yonent fa mu taxaw fa mu toog ca mimbaram ba yëkkati loxoom na allahumma asqi biladaka wa rahmi ibadaka wansur rahmataka wa ay baladakal mayt wàccut mimbar ba lu may taw baa ngay wala ngaan ca sikki moom ba de sallallahu alayhi wa sallam benn bés ñaan loo nañ ko taw mu yëg ca mimbar ba rek toog waxul dara taw bi daal di wàcc de
sa bay rogaat waaw ci sikki moom ba sallallahu alayhi wa sallam mu ne su Abu Talib dundoon tey xolam sedd de moo ana ku may wayal way leen ma Seydina Ali ibn Abi Talib ne ko da ngaa bëgg ko wax ne waa bi yadda yastasqal qamam bi wajhi simarul yatama yasmatun lil aramili loolu nga bëgg ko wax mu ne loolu tigi laa bëgg ko wax ba muy gone Abu Talib baayam moo ko wayoon loolu Abu Talib ne sama doom ji nga xam ne sang bu weex tàll la te xam ne kanamam rek mën naa tax asamaan si taw de ki nga xam ne mooy bàyyi jidim yi ak miskin yi ak fëggulekat yi de loolu Abu Talib ba ko waxoon ci yéen te booba ndaw la de bi mu toogee nag di baaw rek ñaanut sax xanaa toog xool asamaan si rek taw bi wàcce mu ne bu Abu Talib dundoon tey xolam sedd de ndax la mu waxoon am na ana ku may wayal Abu Talib ne wa abyada yastasqal ghamam bi way simalul yatama yasmatun lil arami Abu Talib bàyyam ma ko doon way yooyu bayti yooyu ñuy ubbee mawlid dafa wane ne tagg yonent bi sunna la min qabliha tibta fi tilali wa fi mustawdain ay sa yuxsaful waraqu kooku Abbas ibn Abdul Muttalib moo ko wax te dafa tagg yonent bi ne ko ndax ma tagg la ma way la yonent ne ko wayal mu daal di sadd bayti yooyu tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi Abu Talib ci boppam baayam moo ko way li Hasan ibn Saabit saaba yëpp tagg nañ ko waaw su fekkoon dara xay na ci bon mu ay leen de sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee nag ne taw ba taw na dala ci àjjuma ja jam ñaane di taw seweteetu guddeeg bëccëg ma ngay taw saj ba nga xam ne àjjuma ja del si na yonente yéegaat ca mimbar ba waaja dellu del si ne ko ñu ne waaja ñu ne jeneen waay ne ko yonente bi ñaanal yàlla teye taw bi kat musiba am na de ma yaa ngi buut jut gaa ngi lap ci xàll bi kenn mënatuloo dem marché jëndi loolee ko waxatuma di tukki ndax taw bu bari bi de yonente ne niir wi demal tegeekul kaw Medina te bul tegwati ci kawam de niir wane taj lii jëm nii rek mu daal di sebiti sallallahu alayhi wa sallam suuf daal di naat nag suuf daal di riis boo seri ne nga gis nag xàll ba naat tóortóor yu weex tóortóor yu son tóortóor yu xonq yépp nga di ko gis mu toroxal hurusu dur ak hurusu yaaxoo de soo séentoo Madina de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma saa ñaan taw rek noonu la taw bay gaawee ñëw sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo xamee nag ne yonent génn na àddina ci jamono Sidina Omar bekkoor dellu ñëw ba nga xam ne raw na sax ba woon ci jamono yonent ba de Sidina Omar taxaw ci mimbar ne yow yàlla ci sa barkeb yonent bi lañ daa ñaane taw nga di ñu tawal léegi ñi ngi ñaan yàlla ci barkeb Abbas ki nga xam ne bàyyi la ci yonent bi may ñu taw de Abbas daal di ne yow yàlla balaa bu ma sa xam bakkaata ko sabab lu ko dara du ko dindi itam lu mooy tuub ñun suñu loxo fees nag bakkaat waaye sëgg nañ fi sa kanam tey ñu ngi tuub de may ñu taw de taw ba taw ba sebeti moo tax foo day gàtt xam-xam yi wax ne jot li ko ci mbindeef ci ñaan daganut dañoo réer rek de daanañ jot li ko ci yonant boo ne yonant moom yonant la keneen du yonant Omar ibn Khattab kenn raw ko day moo jot li ko na ci Abbas doomi Abdul Mutalib ki nga xam ne daf ne rek bay tax yonant la sallallahu alayhi wa sallam de tagg yonant ba ak si foofu nag ci melal jëmm ji dafeel jot na ko ci yonant ba nag sallallahu alayhi wa sallam Adam mu ne lay taw welonte moom xasani mu jagle ma bi ruyati wajhin ci gis kanam mu ne waaye lu gënoon yonent bi jagle ma gis kanamam nga de sallallahu alayhi wa sallam sala dañ na saqaaw te xaadi an kulli man raaw walis képp ku gis na mu ko de kanam gi nga xam ne képp ku ko gis rek te xaadi dañ na ci yow àddina ak àllaaxira de boo séeri yu ma lu muy laaj foofu gis yonent sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw lay ñaanam am gis yonent ca péncam yàlla lay ñaan am gis yonent ci lu dul nelaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wali yàlla yu mat yi danañ ko gis ci lu dul nelaw ak seen bëti bopp ku yu bari dem nañ ba mat mënuñoo gis yonent ci lu dul nelaw ñu taxoo julli ci yonent def dog bu rëy ci julli ci yonent ñeent fukki junne par bés wala juróom benn fukki junne ba mujj di gis yonent sallallahu alayhi wa sallam de te ñiy gis yonent ci lu dul nelaw Abul Abbas al-Marsi ci la bokkoon ki nga xam ne mooy sëriñi Booseri te taalibe yàgg naa mébét jot ma xamab sëriñam kon nag Booseri xëy na loolu doon mébét de bu fekkee ni géwante gis ko la doon mébét yonent na ne ku géwante gis ma man nga gis ndax man saytaane du meloo sama melo de wax na ne ku géwante gis ma xal nga maa gis xal nga koo gis balaa ngaa dee wala xal nga koo gis ëllëg ci àlaxira kon nag lu mën a am daal gis yonent moom xew na ci àddina ñu ngi koy gis ñi tànqal ak coow lu ko jarut barki démb rek naa gis nañ Mariama ci benn église di ko yéem ñi naa dëgg rek ñi du dëgg xanaa xamuñ ne ñun saa yu nañu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te duñ ci soowante sallallahu alayhi wa sallam te moom wootewut ak yàlla jaam rek la boo sëy ngi laaj fii gis yonent sallallahu alayhi wa sallam ci lu du nelaw te sëriñam Abul Abbas Marsi yi daf daa wax ne su fekkoon ni
xool naa benn yoon xamtu gisuma yonant dootuma lim sama bopp ci julli ñi de géwénte gis yonant nag mooy karaama gi nga xam ne moo jëkk ku ko yàlla jagle nga xam nga dëxal moos doo génn àddina te gisaatoo ko wala moos da nga ko gis alaxira te ku ko gis alaxira moom yow sa yoon leer na jeeg de moo tax boo séri di wax ne xelante boog ma gis kanam googu nga xam ne ku ko gis sa texeer yi dañ na ci yow de ma gis ko ci géwént wala ma gis ko ca péncam yàlla wala ma gis ko sax ci lu dul nelaw la nga xam ne moom la sëriñam amoon abal abasil marsi de mu sirun aji leer la yal taqi dana mu daje alkatibata xare ba saaman mbir mu ñaakoon de kanam ak yonent gi nga xam ne dafa leer naññ lu xare tat nga seen yonent ba rek ma ngay muuñ de sallallahu alayhi wa sallam kanam gaa nga leer naññ muy reede lu xare tat kanam nga di leer kooku taar bala waaye lu xare tat ma ngay muuñ kooku kay moom jàmbaar gaa ko may de sallallahu alayhi wa sallam xameewu dund ak dee moom ba mu taggee kanam ak yonent ga ba daane mu ne aw bi tax bi raatin ike ji foon tenq wala su fekkee gisuma kanam ga ma foon tenqam la rek sallallahu alayhi wa sallam tenq lan kaana tenq loolu nekkoon na mu li laay ñeel yàlla ba bi laay ci yàlla ak sa ak lak jàppam wala taaw ak joxeem de tenq la nga xam ne yàlla rek la nekkaloon lépp lum joxe yàllaa tax mu joxe ko lépp lum téye yàllaa tax mu téye ko ma foon tenq loolu la wax de te taqi dana ragal basa ayu xareem almulooku buur yi tenq ngoog loo xam ne day buur yépp ci àddina ña ngay parpari lox ngir ragal ayu xare wu jógee ci tenq loole de wa tax sa dana séddoo bil xinaa cim koom min na waaliya tukke ci mayam alfuqara way ñàkk ña waaye miskin yi itam day képp ku may yow keroog nga riis de sallallahu alayhi wa sallam tenq daal di tagg tenqal yonent ba nag sallallahu alayhi wa sallam ne tenq li nga xam ne ndox ma balloon na ca tenqal yonent sallallahu alayhi wa sallam ndox ball na ca mu nandal ca xare ba yépp kooku mooy xare Tamboog bi mu mujj xare ji sallallahu alayhi wa sallam ci réewi tubaab ya Tamboog dafa tàng ba nga xam ne Makka day glace la boo ko dendaleeg Tamboog yonent dem ci xare nag ci waxtu tàng xare ba fanweeri junne dañu woon nit ñi dañoo mar ba nga xam ne dañuy ñëw di tàggu yonent bi ne ko ñu rey suñuy gëlëm muusu ci sabari si rek ndax mar wi mu ne jox na leen ndigal Sidina Omar ne lan mënu ñoo dellu Medina mukk lu may ci gëlëm yi kon nag suñu reyee gëlëm yi rek duñ ñibbi de ne yonent bu ñu rey gëlëm yi mukk loolu kay bu mu ci bokk mu ne yonent ne ko nañuy def mu ne ko ñaanal ñu yàlla rek mosuñoo taxee di ci sag ñaan boo ñoo ñaanalee rek danañ xam luñu naan te duñu rey suñu gëlëm yi de yonent ne ndax kenn amu ci dara ci ndox ñu yéene ci xare ba ndax kenn amu dara ci ndox benn waaye indi benn aset bu def tuuti ndox loo xam ne ba mu ca dugalee tenqam la ndox ma sangu tenq la lépp de yonent sallallahu alayhi wa sallam mooñ tenq la ba mu tooy ma ngay jéem a nëbb karaama ga de mu bës tenq la rek sew de bal ca diggante baraamam yi te dee de car mu yéene leen ñëpp ñëw ak seen i mbuus naan ba mandi duy seen i mbuus wëgg seen i gélém sangu seen i janaba mu naa seede naa ne yàlla rek kay buur waaye seede naa ne maa yonent yàlla de sallallahu alayhi wa sallam ndox bal na ci tenq loolu ma ne Moussa ibn Imran baawaloon na nitam ñi yàlla ne ko dóoral sa xet wi ci sa doj wi mu dóor xet wa ca doj wa fukki sew ndeeg ñaar ballandoo ca doj wa bani Israël fukki giid ak ñaar lañ giid bu nekk xam seen sew de kenn bokkut ak sa morom sew de loolu day kéemtaan la waaye daal ndox muy ball ci doj bi kooku day bët gis na ko ba tey waaye ndox muy ball ci diggante baaraam diggante yàpp ak sadiit ak caas ndox ma di ca ball ñu di ko naan loolu day woy jëkk ak woy mujj kenn musu ko woon nit ñi la ma yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tàndar ma meññ na ci menn xat ci tenqal yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam jambaraay sabal na ca tenqal yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam saa tab umu maabad ba wasal nam soow te mës la jur te ma nga làpp ba mën da watti de ba ko yonent tegee tenqam la rek ñu ratt mu génne soow gannaaw ga dund na fanweeri at mu jur ak mu ñàkk a jur a xem sooratee rek mu génne soow de Salmaanul Farisi benn waay la woon boo xam ne baayam daf doon jaamu xiram bu ko xeebalee dana dem jaamu ji xiram ba nag moom mu romb benn église benn labbe nga fa booba diine labbe rek mooy diine bu ñëwee rek jadd ca labbe ba rek di déglu waat yi labbe bi waat ba ngoon jot mu ñëw mu ne ko foo ne woon mu ne ko maa nga woon ca labbe ba di déglu mu ne ko demal fa ma la xebal suñ diine jee gën diine labbe ba mu ne ko mukk su diine labbe bee gën suñ diine ndax moom ci yàlla lay xoote te ñun ñu ngi jaamu ay doj baay bi wax mu taq ci diine rek gëm diine yàlla ba labbe booba dee mu ne ko diine ji ana fu ma ko mën a xameeti boo dee mu xebal ko ca benn dëkk ca Mawsal mu dem Mawsal ba labbe booba di dee mu laaj ko ne ko sa gannaaw kooku it xebal ko ci beneen labbe ca Hamoriya kooku itam ba muy dee mu laaj ko ne ko sa gannaaw fu may jëlee diine mu tegtal ko beneen dëkk waaw ca Rome naa ko def muy dem kooku moom xuruj jaay ko ne jaamam la ay nit ñu dëkk Medina jënd ko mu ñëw indi ko Medina de te fekk daana dégg nag ci téere yi jëkk yi
ñu ne yonent bi nga xam ne moo des ci yonent yi te mooy gën ci yonent yi te mooy mujj ak yonent yi dana lekk hadiya du lekk sadax te tampe yonent yi ne mooy mujjantal ak yonent yi yàlla tampe na ko ci jokkareem ji rek te ne mooy xaatimul ambiyaa Salman yahut bi ko jënd nag bon lool di ko liggéey loo rek ba jëmmi bés mu ngi ci tàndarma di sàkk benn waaye bàyyi ko ci rek ñëw ci sang bi di waxtaan ak moom ne ko waaye bani xayla te ñoo dof bani xayla te ñooy lansaar maa ngi leen romb ñu nga sënk benn waaye ne yonent bi yàlla la Salman loxe ca kaw garab ga ba daanu ci suuf ñëw ne ko nga ne loo wax sang ba dóor comme talaata ne ko demal liggéey li ñuy wax li jëfe yoon mu daal di dem liggéey ba wàcc fekk amoon na tàndarma jum denc allahumma salli ala sayyidina muhammadin